am benn problème boo xam ni dafa am actualité la laataa ñu lay bàyyi rek ñu dugg ci tout problème mu Marème Nar noo ko dundee. non Marème Nar loolu dama si occasion di ko wax muy bépp jeune gis nga nañu moytu siw bu la yàlla mayee tur da nga jaar fu leer bu la yàlla mayee tur tuuti ñu lay joxañ foo mun di jaaree dafa war a mën a doon leer Marème Nar nekk na jeune nekk jigéen te xam ne sóoraale suba bu mu yàq avenir am fee mu nekk ni yàlla ko suñu borom oyofal yan bi ba mu génn si jàmm parce que jombul kenn muy man mii mu naa koy dem fa keneen ak keneen mais na góorgóorlu xam ne carrément jigéen na du góor suñu borom defal ko cat sa sàmm. loolu noonu li ko dal nii. amee ay góor mais xam nga jigéen tur la jigéen gàncax la ça veut dire mooy jigéen war na mën a jur wàlliw war na mën a jur président war na mën a jur keneen ak keneen kooku jigéen bu ne da ko war a xam mooy jigéen yi nga xam ne daa même waa Jamra gis naa yenn saa ñuy xeex si affaire kii bi gis nga almadi bi boo fi demee dans plus ay 3 heures du matin dem ci corniche mais ñooñu ñëpp dañ la war a mën a jàpp di leen ramas loolu lañ njëkk a war a gën a raxas Sénégal du dëkku caaxaan du dëkku njaaloo kon bëri na lu bëree bëri mu ngi ci réew mi dañ ko war a xeex mais xeexuñ ko. mais loolu ramas ko yombul dugg almadi bi ñi fi nekk ñëpp nga bëgg leen ramas waaye loolu du yomb de. mais fii boo am ku am carte nga toog sa kër maanaam Sénégal nekkul milieu yooyu fii dëkkul islam la. aussi tamit parce que man su may xeex du ma ne damay xeex si kaw damay xeex si kaw di nëbbu suuf léegi da ngay tàmbali si suuf raxas ba mu set mu yéeg si kaw mu set mais tey boo bëggee xool benn mi yaa gisee solo lu sexe solo ni nangama te yaa ngi wala yaa ngi gis Wally Seck solo ñu ne lii yëre góor jigéen nangama te mu wëree am na lu gën a maam message si Sénégal fii te raxas ko amul njëriñ nañ jéem a góorgóorlu tàkkat ndaw yi nañ góorgóorlu yenn parents yi nañ jéem a góorgóorlu fokki seen njaboot di bàyyi xel seen njaboot aussi tamit surtout maanaam lu mel ne tabaski bi nañ bañ a teg seen doom ay charge muy góor jigéen parce que ku ne xam na ne jamono neexul ku baax soo amee xartum ñawal soo amee jesneen ñawal loo mënut a tollool na nga góorgóorlu nga ñawal ko sa bopp te xam ne carrément événement day jàll nañ bañ a sonal seen i njaboot bañ a shooting non boo ko ñëwee fooy shooting man maa ngi yëre bi ma sol naa ko daaw te dama ko solaat ren te jaagatu si la muy daaw sol naa ko daaw ma solaat ko ren daaw lii yëre bi mais ça veut dire nit bul xeeb sa noos loo am noosal ça veut dire bu ñu teg benn pression gis nga yàlla ma yàlla jigéen bëri na mesure parti yu bëri jigéen ñi bëri lu mel ne ay tabax si événement si lañ yàq seen àdduna parce que dañ leen di nax dañ leen di trompé parce que dañuy bëgg kut kooku seen bànneex waajur kay bëri na góor ñu bëree lu mel ne événement tabax wala si lañ seen àdduna si lay yàqu parce que dañuy bëgg kut kooku dindal maire bi xar te bu doole amul si kaso bi la ñu mujj kon nañuy góorgóorlu parents yi nañ bàyyi xel njaboot ki sa njaboot andee pas de recevoir bu ñu andee sa njaboot bu ñu andee lii moo war na li mu andi fan la ko jëlee war ko mën a gëstu parce que joxoo ko liggéey loo xam ne war na ko war a mën a liggéey mais loolu tamit day tax rek nga mën a dimbali say waajur ñoom xëy na peut-être foofu lañ koy teg voilà tey nga ñëw nga ne ko nga ne nga yegg sa yaay ne la xola Assane li mu defal yaay bi ne mais wërsëg daa yem xam nga dafa bëri maanaam thème yu bëri yoo xam ne dañ ko war a mën dañ ko war a mën a di ko góorgóorlu ci Sénégal te duñ ko góor mooy thème nañ góorgóorlu yenn jeunes yi mujjee ñëw gis nga génération bi muy man muy sama borom ku si nekk yaa ngi góorgóorlu di liggéey ba dee liggéey amu fi amilan bi doxatul maanaam même fukki jaay yi nga doon lal si mbedd doxatul Sénégal moo taxaw tabaski bi man li may gën a mën a déclarer nañuy dawal yërmande ndaw yi man loolu laa gën a am lu may déclarer. nga ni Sénégal moo taxaw. Sénégal dafa taxaw Mira. waaye gars yaa ngi liggéey de. bari sëñ waa Sénégal daa taxaw xëy na état bi moom mi ngi état moo ñu si nekk yëpp gis naa ñuy guux lex ñëpp leer nañ Sonko daa leer keneen ak keneen ñoom ñëpp leer nañ Diomaye leer na ñoom ñëpp soppeeku nañ. kon ñoom lekk man leer ba gis naa ko si ñoom xaw ma nag. am nañ ambiance. man bëgguma ko woo. Sonko laa jàppale mais man Sénégal laa jàppale. man Sonko laa voté mais bu Sénégal taxee am naa si Sénégal xam nga tey dèjà. ñu ngi guuxale ñu ngi leer amuñ benn pression. xaw ma de mais xam naa li si kanam moom. fii ak 1 an 2 ans. di nga ñëw ne si xool Covid bi tamit li ñuy lijjanti moo tax yëpp taxaw gars yi ñemewuñ génne xaalis. Mira aussi tam dama leen bàyyi xel gis nga biir borom kër yow boo suurul doo nangoo suural say njaboot fexe la na suural njaboot bi Sénégal dëkku teraanga la dëkku jàmm la yaa ngi dégg tar na métti na da ngeen dawal yërmande si doomu réew mi doon naka yéen a ngi liggéey mais da ngeen gën a dawal yërmande si doomu réew te bàyyi xel doomu réew mi parce que yéen a ñu jaay seen livre de dañ ko jënd jox leen réew dénk leen da ngeen bàyyi xel doomu réew mi ngeen dawal yërmande bu baax loolu daal ma lay wax. waaye da nga mel ni da nga bokk ci ñi gaaw a bàyyi
non man Mira man su ma doon bàyyi sama morom ñoo fi nekk doon lépp démb yàlla mayoon tur yëpp boo xoolee génn nañ dëkk bi jaar nañ yoon micro quoi mun naa ne man menn jeune maa fi nekk xanaa yenn booy yi mujjee judduwaat nii nekk ci internet bi showbiz mais ñoo fi nekk loon démb mun naa ne en 2018 boo yëpp déggatoo leen boo bàyyee xel li ma la wax. bi nga amoon ci ñoom boo watee leen confiance ba léegi mi ngi continuer. ñii 2 ans 3 ans laa bu ñu xamul lu gisul lu ñu xam ñoom ñooy gën a tarle Macky Sall nañ góorgóorlu. billaay. pourtant ñu ngi góorgóorlu. Mira nañ góorgóorlu Sénégal daan taxaw de. dafa taxaw bu baax. benn secteur doxatul. man de gisuma ko. xar am na. ñun tey boo xoolee tissu bii dañ ko doon jaay mètre 25 si état Macky Sall. 25 waaw mais lii ñu ngi koy jaayee 10 000. yéen moom ngeen di jaay nii 10 000. 10 000 laa ko jaay parce que maa voyage bu wutal sama bopp bagage mais da ngay mën a dimbale say doomu réew ñun nu ñu mën a def ba possibilité ba boobu mën a wàññi loo xam ne séntuwuñ si dara état na bàyyi xel doomu réew man loolu laa may wax. mais tey taxi yi ñu leen di teg bu ngeen di voyager yooyu yëpp sentir nga ni wàññeeku na. sàpp lañ def aussi tamit ñu bàyyi xel gis nga étranger yi nga xam yow léegi da ngay xool sinon sax dañuy live indien da ngay gis indien bu ñëw lambar ak saagam ñëw toog sa fala di jëm xëcc ci client nga xam ne kon jàmm nekk Sénégal waaw. d'accord léegi jàmm ji kon fan lañ koy wutee. état daal na dawal yërmande ndaw réew mi nañ góorgóorlu te bàyyi xel Sénégal suba la ñuy séntu Bassirou Diomaye Faye ko xool dans 3 ans si ginnaaw bu la wanee photo nga xam ne kii sonnoon na ambulant na bëri na fu mu jaar ndax parce que gis nañ Facebook am yaa ngi dégg kon maam dañ góorgóorlu ñu xam nañ situation réew bi fu mu toll dañ góorgóorlu ñu bàyyi ko xel bu baax loolu laa may wax. ñu bàyyi la nga daal di tàggoo. Mira bu ma waree bàyyi moo yàgg jaajëfal ñëpp ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén di ñaan suñu borom def ñu jàmm defal leen jàmm di ñaan seen site yi mu gën a am ay flowet waaw aussi da leen jaajëfal parce que ay jeunes ngeen yéen a ngi góorgóorlu yéen a ngi liggéey yéen a ngi daan seen doole yéen a ngi rayante kon nañ góorgóorlu état amul ko mu joxoñ yéen yi internet sax joxoon nañ leen fan yee te waxul leen ko waaw kon mi ngi noonu kon xam nga ka xam ñëpp yem ne nañ dawal yërmande jaajëfal ñëpp baax na jërëjëf. mais est-ce que liggéeyante ak artistes yi méttiwul trop parce que artistes yi ku leen xam nañu gaaw a gis seen bopp par rapport ak seen liggéey ak ñoom est-ce que amul ay métti bon xam nga man dama nekk nit koo xam ne man déjà pour nga gaaw am nga man rapport ak yombul moo tax bu ñu xasee jëflante dañ mën a def parce que nekk moon nit koo xam ne damay tëb rek mën a dem ak yow mais bu ñu xasee ba nga xam ne jëflante ma ñeme la parce que xol laa joxe ak bopp danaa fexe yow ba li nga bëgg si àdduna nga am ndam fii wallahi azim gisuma ban artiste moo mës a jëflante mu dellu ginnaaw aussi Mia gisee kii Mira mi war na si xam dara ay ñeneen ne muy Waly muy Sidi muy Pape Diouf ay ñeneen ñoo xam jaaro si ba si dof bi mujjee ñëw ba raja ku ne gis na clipam barki déew luñ ko si habillé mu doon habillement clip bu rafet clip boo xam ne ñëpp ñu koy coow di ko encouragé mu nekk jeune boo xam ne am vision gëm boppam dof la du ditu dara loolu dégg baa ko contrat yi ngay def ak ñoom par rapport ak ñeneen ñi xam nañ la def l'amiable nii est-ce que nekkul sax li nga nekk dox ci professionnel bi moo tax loolu yëpp am. waaw loolu tam bokk na si parce que xam nga artiste ñoom ñoo gën a sonn gis nga ngay feeñ ci image télé yaay gën a sonn déjà kenn du la yërëm dañ lay yaakaar da ngay am problème benn doo jël car rapide pour nga dugg tata problème lay doon te amoo salaire comprendre léegi soo fekkee da nga jëflante ku mel ne Assane Fall mu xam ne carrément yow mi xam na si situation te li jëndi loo am ak loo amul moom li ngeen mën a liggéey rek lay xool kon ma am saa da nga koy jox bopp bëri artistes yi dañuy partager yu bëri yoo xam ne duñ ko partager ak seen i nit loolu yàlla dimbale ñu tëjoo ak artiste waxtaan ak yow si àdduna lu bëri sottante xalaat nga dem. kon yow da nga dàq nga wax jooju quoi. amee artiste bu nekkul mbokk kon lan la nit la rek. mais ku ne xam na ne Waly Bamba non loolu même bu dul artiste nit ñëpp la loolu si banni doomu aadama la nekk parce que am doomu aadama yoo xam ne maanaam dañuy fëkk jëf wala dañuy fàtte démb mais loolu koo si gisee en bu demee ba dellu fa day wàññeekuwaat boo fi gisee Waly Bamba yeeg ne day woykat habillement Waly la nekk mais pourtant dama ko jàpp Waly lan la war a mën a yóbbu global taxi dama ko jàpp bu ñëwee du ma ko laaj dërëm dama yëkkati ay tis jox ne ko solol bu moom rafet nga dem parce que damay bëgg mu gis boppam ci coow li parce que siw dafa métti. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan
jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.